diggante Ama Baldé Modou Lo combat boobu def naa amatul la nga ci wax. waaw maa ngi dégg Modou Lo sax dafa blessé waaw dégg naa dafa blessé France quoi mais gis nga combat da nga koy waaj ba tey te Modou Lo képp koo xam ni du yàqkatu làmb waaw musul bëre ñu daan ko mu ne dama blessé wala dara waaw moom côté boobu dama ko si naw quoi te parce que pour man mbër boo blessé rek moo lo da nga ko war a teel a déclarer mais nga ndëbu sa blessé dem ñu daan la xam nga moo lo après nga moo lo nit nga boo blessé da ngay teel a wax dama blessé ñu xam ni ñuy kiiwee combat bi te parce que yàggul benn 2 mois lañ koy arrière rek loolu yàggul quoi ñu bëre waaw yaa ma gën a xam mais moo lo tamit Ama Baldé tamit di ko wax tamit nag kon na ay entraînement am xam ne adversaire am gis nga comme nu mu demee waaw làmb la rek ñoom yéenante wuñ lu bon kenn ñaanu si yàlla lu nattu dal la xam nga sport la rek làmb moo leen boole waaw mooy loolu. Eumeu Sène ak waaw Eumeu Sène Bombardier tam gis nga combat wu revanche la waaw combat wu revanche la revanche boo xam ne instant yi nit ñi yàqamte nañ loolu te parce que Bombardier koo xam ne instant yi gis nga bu jugee Mbour ñëppay génn topp ko te parce que waa Mbour xam nañ lu ñu yor waaw te parce que ku la indil roi des arènes ñaata yoon xam nga kon kooku ndaanaan la quoi Eumeu Sène tamit gis nga nangu woon roi bi si moom tey loolu dafa neex ñu tëggaat revanche yooyu noonu waaw revanche yooyu dina nekk kii yoo xamante ne nii xam nga waaw mais tamit Tapha Tine tamit instant nii dafa jot pour moo loolu dugg si catégorie kii boobu noonu waaw te parce que moom Tapha Tine ndaanaan la waaw te parce que boo xoolee li mu def si làmb boo xoolee combat moog Bombardier rek gis nga nu mu demee am ci moom ndam. xam ñoom tamit bëggu ñoo bëri moom. waaw mais dafa bokk foofu noonu Tapha Tine tey jii du yoon sax muy xam nga ay boñaay yi muy bëral nii maanaam du foofu noonu du yoonam. combat la bëre nañ ba pare mais maanaam foofu du yoonam quoi kooku dafa war a waaw si daj dëpp gi waaw ay diggante ay moom Balla Gaye yooyu noonu ñooñu waaw moom dafa war a dugg foofu noonu si ay Eumeu Sène ak yooyu noonu moom foofu la war a di bokk mais damay day xam nga rek gars waruñu ko génne si catégorie boobu quoi ndax ndaanaan la waaw Tapha Tine dafa am lu mu def ci làmb ndaanaan a ngi noonu. macha allah am na solo yaa ngi ci waaw maa si ay projet rek gis nga man daal maa ngi nii rek waaw nekk samay entraînement projet yooyu laa nekk waaw tey jii ñaan naa yàlla tamit nekk si yeneen projet mais tey man. bu dul làmb ji yow lan ngay def. dara wallaahi dara lu dul entraînement ñëw ceene dara waaw du lenn loo xamante ne nii xam nga jàpp naa si lu budul loolu làmb waaw kon tey moo tax gars dañ si war a jàpp bu baax xam ne man làmb ji dama ko jël def ko sama métier ma gëm ni nag dama siy génn waaw ma gëm ni dama siy génn nag parce que alxuraan parce que booy kenn gënuma si ñeme waaw affaire du ay gis nit nii affaire bu ñu tëjee barrière la te képp ko xam Bou Siteu xam ne bu ñu tëjee barrière gaynde lay doon foofu nit noo toll boo dawul dama lay éliminer loolu dafa nekk ci man waaw nekk loo xamante nii xam nga waaw maanaam ñi teg nañ si seen bët quoi gis nañ. waaw mais loolu si corona bi la woon gis nga xam nga rek temps corona bi la woon affaire yi metti xam nga ay couvre-feu affaire yooyu noonu xam nga rek temps bi metti woon xam nga moo loolu nit ñi di xam nga nit ñi jaaxle tamit waaw am ñoo xam ne sax gëmuñu woon feebar bi quoi. non c'est que dama xam ne temps yi nit ñi gëmuñu woon feebar ba pare respecté wuñu woon ay couvre-feu waaw xam nga rek man ma def si vidéo quoi bëgg si def loo xamante nii tey. képp ku jaaxle woon sax xam nga di nga soulager quoi di nga ree te boo xoolee gars yi ni ñu ma doon salancé gars yi di ma toppandoo si TikTok bi affaire yooyu noonu xam nga ñu ma doon laaj si corona bi quoi xam nga rek ma naan cas importé bu la affaire yooyu noonu bu la dalee faatu nga yàlla xam nga rek loolu nekkoon maanaam lu neex te ndeysaan li may wax noonu sax dëgg la demeewul noonu xam nga yooyu noonu yëpp dafa bokk si ay sensibiliser waaw di sensibiliser ñi di wan ne maanaam lii ku mu dal ak da ngay faatu fa yàlla xam nga rek. waaw maanaam loolu nag pour nit ñi tiit quoi di fagaru te parce que gis nga après nit ñi ñu ngi fagaru di takk max yeeg xam nga moo loolu di moytu balaa bu baax te parce que loolu dafa nekk loo xam lu am la te parce que gis nga ñu fi jël xam nga jël fi ñu bëri ñoo xam te ni mooy loolu la woon rek moo waroon ñu defoon si loolu. am benn guerre bu am fii rek Russie ak. waaw guerre boobu noonu maa ngi koy dégg sax maa ngi dégg gars yi moom ñooñu di bomb dëkk yi rek affaire yooyu. dëgg boobu da maa ngi dégg seen feew mais gis nga coow li maa ngi koy dégg mais xam nga rek Sénégal tamit nañ gars yi bàyyi gars yi ay dëgër fit yooyu baaxul sabala nga dégg ay dëkk yoo xam ne di rayante xam nga loolu lañ jotee xam nga gis ay militaires yoo xam ne di génn naan ay dañuy dem dëkk yi loolu wóorul
parce que Serigne Touba loolu wóoru tey jii wax jooju noonu bu demee ba si dëkk yooyu dégg loolu noonu xam nga coowu jàmbur nañ si dox jàmm daal wax si suuf waaw mais pas di xam nga ñun Sénégal fii réewu jàmm la fii dëkk Serigne Touba la kon bu fi kenn di am lu fit naan ay ñun mun nañ engagé loolu tey jii ñooñu bu ñu ko déggee lancé ñu benn bomb xam nga tey jii nga rey lu ñu bëri xam nga yooyu noonu wóorul waaw gis ay coow dëkk yooyu ay bombardé ñun fii musul am loolu. waaw ñun xamuñu loolu sax fii dëkk lislaam la waaw dëkk jullit la parce que alxuraan dañ génn si coow loolu daal ñaan jàmm fexe dëkk yooyu nuñ nekkaatee si jàmm mais pas ay taxaw naan nañ jël xeex bi waaw yooyu noonu kenn du ko def parce que alxuraan. léegi Bou Siteu moom bi nga ko jëloon xeex bi léegi lan buñ. bu ngeen amoon fii ay man kay bu ngeen amoon chaque jour géej laay nekk chaque jour géej laay nekk loo xam day tàq ay bëm. géej laay nekk di taxaw si tefes bi di foo xam nga bu ñuy geer nañ geer si kër yeeg yooyu noonu mais man moom si maaro laay dem si yoonu tefes bi toog barke Serigne ak sama doom ak sama jabar chaque jour fa la ñuy dem teg sunu mbaar ceene ñoom bu ñuy bomba dañ bomb kër yi xam nga ñoom mooy loolu mais man moom si ndox mi laay jege foofu dara dul lakk ndox yow imagine toi ndox léegi la mooy lakk ndox foofu laay dem kii bu kii ma nuuru génnaat du ma nekk fi sax di rey sama bopp barki alxuraan doxuma si yooyu sax laay. d'accord am na solo léegi la ngay may Sénégalais yi. waaw li may may. Sénégalais yi waaw li ma leen di may rek muy xama waaw maanaam nañuy maytu daal bu baax xam nga di dund jàmm xam nga di ñaanal tamit ñu nekk si prison yi tamit. waaw ndeysaan xoolal rek boobu ba léegi samay gars yoo xam te ne xam nga instant am nañ fa ay 13 ans parce que ñi am fa ay 10 ans ñi am fa ay 8 ans ñoo xam ndeysaan ñoo doon ànd. waaw moo la sax am na ñoo xam ne sax samay nitu démb sax bu ñu gisee Bou Siteu di bëre sax amuñu ñu gis seen ginnaaw sax day ni jaaxal barke Alxuraan man ñi ma dundandoo ñëpp a ngi si kaso bi barke Serigne Touba di tëdd ay kaso yoo xam te nii xam nga boobu ba léegi kenn xamul kañ la seen dossier ñu leer na ma leer yàlla seen dossier yi yàqu na barke Serigne Touba Mbacke te parce que imagine toi 10 ans nga am ko si kaso di tëdd korok te yow say dossier mosuñu la ko génneel woola nga woola xam nga moo loolu boobu ba léegi nii rek moo loolu kenn seen dossier ba léegi kenn du si wax kon tey loolu ñu ngi ñaan justice gars yi nañ si jóg xam nga nañ jóg ñu jekkiwaat dossier yi ñu xoolaat am na ñu fay yàgg ñoo xam te ne xam nga man li ma la wax nii lu leer laa lay wax. Bou Siteu musu dugg. non mu la wax dugg kaso benn yoon waaw benn yoon laa fa mos a dugg te ñaantuma yàlla mu xam nga mu dalati ma te parce que loolu coow la woon rek waaw mais nekkul loo xam te nii affaire banditisme la. xam nga du loolu cooloon diggante Gouye Gui ak Ama Baldé quoi c'est lu yàgg loolu xam nga loolu tam ma nekk loo xam lu may rëccul la tey jii te parce que gis nga ndaw boo nekkee ndaw rek tey jii bul xam ne ëllëg lan ngay doone ji gis nga te tey gis nga tey jii xool Bou Siteu lu mu doon si biir Sénégal sax laay wax international xam nga moo la gi maanaam ndaw te parce que xam nga xelu xale ak xam nga xelu xale la woon rek mais tey loolu nekk na loo xam maa ngi koy rëcc bu baax a baax te tey gis nga tey bu ma xewlee Pikine ñëpp ay génn ko ñu Ama Baldé ñëpp ay génn di may dooleel ku si mel ne ay Thier Siteu xam nga sa mafia bi gars yi ay ron xam nga barke Seydou mafia maa ngi bëggee waa casino bu baax Pikine is ko taaf xam nga dem tamit ko ñu Malick Ndiaye mi ma daanoon fan yii passé xam nga ko ñu Avia dafa bëri ay mafia man ginnaaw raay man ñëpp a ma bëgg moo tax tey Bou Siteu tey waratuma juum waaw maanaam man waratuma juum quoi man lépp lu may def rek war naa xalaat ni maanaam fépp foo dem nit ñi bëgg nañ ma ay parcelle joor waaw Massa Dior gaa yëpp dañ may bëggee foofu waaw maanaam fépp foo dem benn baraag ak fu ne kon tey Bou Siteu tey waratul juum man lépp lu may def rek war naa mën a xool bu baax parce que Serigne Touba Mbacke waa diaspora bi gaa yëpp parce que Arxuraan parce que nit moom gaan am na fooy toll moom gaan waaw boo maytuwul moom lépp loo def rek bul yaakaar ne sa koñ rek la yem waaw parce que lépp lu xew fii rek dem na waaw moo loolu yooyu noonu yëpp dafa nekk loo xam nit bu koy bàyyi xel rek si àddunaam rek moo loolu dina moytu bu baax. barke Alxuraan. am na solo daanaka waxtu bi jeex na tàkk Bou Siteu looy tàggatoo. waaw lu may tàggatoo rek muy di sant Cheikhou Kouyaté gis naa combat bi li mu si def te ba tey nii maa ngi moom gisante wuñ mais grand frère yàqamti naa ñu gisante man ak yow waaw bëgg naa la seet si ñëw naa ba sa kër Zahra xam nga sa jabar ji waaw Zahra nekk nit koo xam ne ku baax la parce que yàlla dem naa ba Mermoz Zahra teral ma yëkkati xaalis bëri jàppale ma ko sama combat waaw di sant Daouda Mbow bu baax actuellement nii mu ngi Europe. mais teewul combat bi nii xaalis bu bëri la ma wéef xam nga Daouda Mbow maa ngi koy sant bu baax a baax di nuyu waa kër gi ñëpp maire bi ak paa bi xam nga ay ñoom Moussa Kalaamu ak yeneen frère mi raxam yi soxna yu jigéen ñi maa ngi nuyu bu baax di nuyu tamit say
waaw suma maman bu baax waaw di nuyu waa Almadi ñëpp nag famille Daouda Mbow bi ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax di leen sant xam nga di sant tamit ku si mel ne Tafaya ki ma la doon wax sànq président njaboot gi Tafaya moom xaalis bëri la ma may si combat bi frère maa lay sant bu baax waaw ku si mel ne Alsane tamit Alsane Paya nekk ba France ay Tony ay ñoom Toldo Mbay Toldo gars yi xaalis bëri lañ ma may ñoo xam si Instagram bi lañ ma gis nii rek bëggal ma seen bopp mais am na si ñoo xam ne maa ngi ñoom démb la woon quoi ku si mel ne Tony moom ndeysaan fàtte woon naa ni sax moom dem na Europe ndax xoolal tey ji dafa nekk koo xam dafa nekk si internet bi di dimbale ay nit di jàppale ay nit wallaahi Tony loolu ñu teg si suñu bët parce que yàlla fii la dëkk Géejawaay ñoo dëkkandoo ñoo def mais dafa dem ba Europe man fàtte woon naa mais moom moo dem ba lijjën sa mën a feeñu ma xam nga combat bi mu yëkkati xaalis bu bëri may ma ko waaw maa ngi koy sant bu baax tamit gars yi nekk si kaw bi ñëpp ak soxnaam yi ak ñëpp waaw maa ngi bëgg ay Mbay Lion sama xarit di ko nuyu bu baax mu tamit xaalis bu bëri la mu may si combat bi xam nga ak gars yi waa Géejawaay autorités yi tamit maa ngi leen sant bu baax ak nante yi Baye Fall yi barke Serigne Touba Mbacke di bëggee sama gars yëpp su mel ni ñoom bébé xam nga ñoom jogo baay di ko ñaanal xam nga yàlla defoo gars yi bàyyi ko ak ñoom joo xam nga waaw gars yi waa Baxdaad Géejawaay su ma limee rek damay jiw mais maa ngi sant gars yëpp ñu jàpp si combat bi ñëpp maa ngi sant bu baax ku si mel ne Omar Sané maa ngi koy sant ku si mel ne Alsane tamit moom moo tax ba maa moom ñu xam nga waaw Omar Sané maa ngi koy sant bu baax a baax combat bi jàppal na ma bu baax waaw di bëggee waa Géejawaay ñëpp nag waaw su ma limee rek damay juum quoi wallaahi mais di sant ñu jàpp si combat bi ñëpp billaahi